votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.
Wala
صالحين مددت لي مدد من لا يخفى علي سيوم تلي بالأخفى نفيت كل من خلاني برب لما يسوء ومن سكر يا الله يا رحمن يا بشير يا فشكري يسمع وجود سكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأزمان كرمني في موضحي وبلدي مكرم بالأمن سواء قلبي أكرمني رحمن إكراما كبا كل يتدرى وفيدي وكبا ناجيت ربي بالسحر رمضان سار الأماني والمنى والفيضان حمدته عمن يصوح صمدا لغير إبليس سوخا أتمدا ورب المسلمين إلى الذين ظلموني خبوا نعم مدلتي فذاك الفضل هل انطبت مدلتي والبلوى بعلم مخلم يخاد القرى لو سكوني إلى الجنة له سكوني إلى الجنة وجدت عاقبها مع يقيني وفؤادي تابع نصرتني فإنك النصير نصرتني يا ملك بالنرحم يحلو وليس ينسفيل أما مبايز عليه فمنسفيل بالله عامل وأسلم والتصم بباق حماه هو الإله وهو الرحمن هو الإله وهو الرحمن وله المقام وسكون ذا قمة للمصطفى الحمد سكون kàddu yi mën nañoo bàyyi ku ñu waroon tudd waaye sant nañ ñëpp te it yéen sa borom bi nee na ku santul yàlla doo sant nit doo sant yàlla. bokk yi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi ñoo ngi sant ñëpp di yóbbante ab nuyoo ci nga xam ni mooy jaraafu dëkk yi di Pape Songo Diouf te am di sëñ Amdi Moustapha Lo mi
dikk teew fi teewale ko nga xam ni kon ñaari jataay la fi tooge moom nag jàpp naa ne jataay bi mu fi tooge bi ko fi gër dàqal mooy taalibe Sëriñ Tuubaa ndax bi mu dikkee léegi ñu koy tol fu mu toog dañ bàyyil ma toog fii ci suuf ak taalibe la te loolu dong lañ son séentu ci moom te it loolu lay jàppee nit man loolu laay néew nit ab taalibe ndax si Abdul Ahad Mbacké nee na yawmal xiyaam dees ta nangu ci nit lu ne ba mu des ak taalibe nee na di nga ëpp nit doole nangu alalam yawmal xiyaam ñu jël say jëf fay ko waaye nee na taalibe gi nga fàggul sa bopp yawmal xiyaam duñ ko jël di ko fay kenn kon ak taalibe rek la ñuy nawee nit yàlla nañ ko yàlla defal. kon ñu ngi lay yóbbante suñu nuyoo ci moom ndax jël nañ seenu ñaq tàbbal ko ci bis bi noonee la ko mbokki taalibe yépp defe ñi nga xam ni bi ñu xëyee muy kaamil bi ñu fi wàccee yaakaar naa ni njàng nañ ko njàng moo xam ni toir fakal la jaar na yoon ay donga yi Sëñ Alsaan Njaay mi ma ciy jaarale nuyuwaale ko di ko ziar ay dongam Cheikh Mouhamad Bachir Lo ak mudir Ibrahima Sall ak Oustaz Mamadou ak Oustaz Youss ak Oustaz Ibrahima Sakho ñëwaaleel Azhar yëpp Cheikh Ibrahima Sall mi mudir mi ngi nii toog donga yi fay jànge sax yabal nañ ngir ñu bañ a téye waxukaay bi lu yàgg noo ngi sant ñëpp dëkkandoo yeeg bokk yeeg fu waay mën a bàyyi ko ñëpp a ngi ci biir kenn ku nekk fa nga nekkoon doon fa yëngu sunu borom bi gis na ko Sëñ Tuubaa xam na la nga ca doon def yàlla na nga daje ak gërëmam loola nag buñ ko tuddee yaakaar naa day wax ci day mat sëkk ñëpp rek tey ndaje mu naqari lijjanti sàkkal ko waxtu dafay jafe waaye dinañ fexee góorgóorlu ndax ñi war a dellu te warukaay kon a xam ne ni am na waxtu wax ne bu ñu fa tolloo dootuñu mën a jàll ñu sunu bokk yi Tuubaa njee yi ñoom it ñëw nañ daan ñëwee ca ziar sunu doom koo xam ne sunu rakk la di doom Papa Samb Tuubaa moom it bàyyi ko fu ñëw ngir bis bi moom incha allah dina barkeelu su ko defee ñu daal di ñaan jox sëriñ bi mu ñaan sunu borom bi ñu teewaat ko at yu bari bu ko defee nag ñu góorgóor rek mooy ñu tënku ci programme bi ñu koy jox ñu doxal bu ko defee kon bismillah sëñ Góora bu noppee rek maa ngi lay moom daal di fesal yéenam kàq dañ doon jox ak dafa am na ma ko kilifa gi dee léegi wax ne jamono yi ci ginnaaw xam ngeen ni Sarsara fa Sëñ Tuubaa nekkoon doom fa wéetal boromam barab boobu dañ fay tabax juma sëñ bi mooma dee léegi ni ma monsieur le maire ak Amdi Moustapha mi joxe nañ seen barkeelu ci liggéey boobu ndigal la ma jox naa ko tudd bu ko defee loolu kon kenn soññee la ci ñun ñëpp ndax barab boobu ku fa dem nga xam ni àll la boo xam ni dara du dëkk du dara du ko wër fa lay Sëñ Tuubaa nekkoon di fa wéetal borom jumaa ja dañ koy liggéey tàmbali nañ liggéey ba nag bu defee kenn ku ci nekk ñu nañ bàyyi xel ci loola mën cee tàmbali sunu ñaq te ko defee teg yokk rek ngay def ba ci Sëñ Tuubaa. waaw xam nga dañoo ñëw ci bis bi. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.